مع الأبرار ناصير وصل لداني هناك أسير مسيري مع الأحياء إلى النبي وما لي لغير الله موت مسير يسير بي الجسم الذي قادني إلى تريم عليم أروم يسير. ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na ko muy bis boo xam ne dañ ciy dajee di sant suñu borom tabaraka wa taala. fii nag bokk ci barab yi nga xamante ni barabu sëriñ Mbacké Abdoulahi la comme ni mu ko amee ci biir réew mi yëpp tey ñi nga xamante ni yëpp tey tënku nañ foo mën a nekk ci biir réew mi tënku nañ ba mënuñoo ñëw ci màggal gi it ñoo ngi ko fay dundale nii lañ ko fay dundalee. dundal gi nag lépp rek dañ ko def ci ñetti pàcc yi nga xam ne Serigne Touba noonu la ko bëggee woon. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mboolem képp koo xam ne ni suñu kàddu mi ngi agsi ci yow ñu ngi leen di nuyoo fii ci kër Cheikh Mouhamadul Basir di kenn ci jëwriñ yi nga xam ne ci jëwriñ yi ku sell Serigne Mbacké Abdoulahi di jëwriñ ji njëkk ci jëwriñ yi ñu nekk fii ci këram di fi dundalee bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Touba bi di bisub 18 safar ñu ànd ko ak mbokki taalibe yëpp ci programme bi ñu koy dundee nag incha allah moo nañ bëgg a leeral su ko defee fii ngeen gis nii mooy jataay bi nga xam ne dajale nañ fa lu bari ci loo xam ne lu jëm ci dundal màggal gi la li ko dala ci ni ko sëriñ bi santaane mooy jaamu yàlla ak li aju ci wàllu bernde yi bu dee wetu jaamu yàlla gi mooy culturel bi fii lañ ko defee fii ci jataay bi bu ngeen xoolee am na ci partie yoo xam ne fii ci suñ penku boo ngeen xoolee fa mooy jàkka ji nga xam ne moom lañ waajal di fi defee julli juróomi ak di fi jàng alquran ak di fi def li nga xam ne moom mooy njàngum durus mi bu dee ci suñu wetu càmmoñ ci wetu soow bi mooy fi nga xam ne nii fi la ñuy defee jotaayu xam-xam yi nga xam ne nii dañ ciy jàngale dunduk Serigne Touba ak li nga xam ne moom mooy njàngalem Serigne bi bu dee ci suñu ginnaaw mooy barti bi nga xam ne nii fi la ñuy waajale xasida yi ba xasida yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati bu dee nala ci suñu wetu kanam mooy fi nga xam ne ci la ñu waajale wàllu exposition bi moom itam di ci leeral dunduk Serigne bi ak ay jaar-jaaram yooyu yëpp nag benn bu ci nekk am na ñoo xam ne ñoom ñoo koy taxawee ci taxawaay yu gën a mat yu gën a rafet yu gën a am solo su ko defee lu jëm ci wàllum alquran bi ak durus bi Serigne Xaarim ñaan mi moom moo ci nekk incha allah danañ ko jox mu leeral seen liggéey bi fu mu ci jot a toll incha allahu taala suñu noppee Serigne Fallou Diba dana leeral li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu culturel bi xam-xam bi ak thème yi nga xam ne Serigne bi joxe na ko ci màggalu ren gi incha allahu taala. waaw kon bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu mboolem mbokki muridillahi yi rawat na njabootu Seydul Xadim di ñaan Sëriñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ñaan suñu Sëriñ Mbacké Abdoulahi ku sell ki suñu borom yàgg fi loolu te wér di ñaan Sëriñ Bassirou Mbacké mi nga xam mooy suñu jëwriñ ci ku sell ki Sëriñ Mbacké Abdoulahi ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na ko muy bis boo xam ne dañ ciy dajee di sant suñu borom tabaraka wa taala te di ko jaare ci njàngalem Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak njàngalem Sëriñ Touba ci loolu nag ci la ñu Sëriñ Bassirou tànne teg ñu fii ci barab bi ñuy jëmbal fii comme ni ñu koy jëmbale ci kër ku sell ki Sëriñ Mbacké Abdoulahi bu ñu xëyee 8 heures la ñuy tàmbali ubbi alquran ji di ko jàng ñu ko jàng ba tisbaar ñu julli bu ñu noppi daal di jublu ci xasida yi di leen koy jàng ba takkusaan bu defee ñu doog a yeewi mbooloo mi suñu demee ba guddi gi tàmbali it noonu lañ koy dikkewaat nekkaat ci alquran ji xasida yi ba set xam noonu lañ koy màggale daanaka diiru at yu jàll yëpp ci noonu la ko Sëriñ Bassirou di màggale comme nañ koy màggale kër ku sell ki nga xam ne day bëgg jotaay bi nekk jotaay bu doog boo xam ne nii benn sorox-sorox ci am noonu it lañ koy toppee ñun tamit jàppe ko noonu di ko taxawu comme ni nga xam noonu la ko bëggee loolu lépp rek bàyyi ko ci ndigalu ko sell ki Sëriñ Mbacké Abdoulahi moo tax kon moom ñu ngi sant bu baax daal di ñaan suñu borom mu doolu ñoo kàttan loolu ñoo doo toofixal bu baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu di siyaar di jiital ci néew bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te mottali ko ak liggéeyam ci toolu Cheikh Ahmadou Bamba toolu islam bi di siyaar itam Cheikhuna Sëriñ Mbacké Abdoulahi di ñaan suñu borom doon li ko ay leer fi ngërëm
di siyaare Cheikh Mamadou Bachir bi nga xam ne moom mooy borom jotaay bi ñu ànd ci ak moom ci dund nga xam ne daf koy dundal bis bu tedd bi. bis bi nag waaj nañ ko bi weer wi teroo bis bu set rek am na benn baytu Cheikh Ahmadoul Khadim boo xam ne dafa jëm ci shukru monté nañ ko mu ànd ak tradition française ak tradition anglaise ngir dundalee ko bis bu set partagé nañ ko naka noonu itam jotaay bi am na ci wet goo xam ne dañ fa defoon exposition ci lenn ci xamle sëriñ bi ak dunduk sëriñ bi am itam plateau boo xam ne ñu ngi ko doon def ay jotaay yoo xam ne ci làkk yu wuute français olof arabe ak anglais ci thème bi nga xam ne Cheikh Mamadou Bachir moom moo ko joxewoon ngir dundalee ko bis bi te muy niyatul xayri xawlul xayri fi'lul xayri te moom mooy yéene lu baax wax lu baax ak jëf lu baax moom itam mu joxoñ yoon wi ñu ko war a càmbare te yoonu mooy dëppale ko ak li nga xam ne moom mooy makaarimul axlaq di jikko ji rafet ak la nga xam ne moom mooy al adabul mardi di li nga xam ne moom mooy ay teggin moom mu joxoñoon ñu ci fan yëpp itam mbokk taalibe yi ñu ci doon bokk di teewlu ak di seetantal ci fàttalante lépp rek ndax thème la boo xam ne bu actuel la te loolu mooy li Serigne Touba jàngale mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqim ci pas-pas bu sell lépp itam ñu teg ko ci li nga xam ne moom moo di yéene ak wax ak jëf li nga xam ne moom moo di yiw te lépp di dellu ci ak mbaax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala saxal ñu ci ànd ak ñoom te liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci bés bi ci anam yu set yu sell lépp rek suñu borom tàbbal ñu si te mooy xëy saxoo alquran ji bu bëccëg ba ñu jàng fulkul mashhun boole ko ay doogi xasaay di yendoo jàng ak doogu sikrullahi ak fàttaliku dunduk sëriñ bi waaw ñaan suñu borom tabaraka wa taala saxal ñu si seen ginnaaw adduna ak alaxira asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh asalaamaaleykum mbokku taalibe yi mbokku muridullah yi ñoo ngi leen di ziyaare fii ci kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké bu Serigne Amdi Moustapha Mbacké bu Njaareem bokk ci jëwriñu Serigne Mbacké Abdoulahi ñuy daje fi tey nag ngir màggal ngir jëfe ndigal loo xamante ni suñu borom moo ko joxe waaye nag ñun ñu amaat ci ndigal loolu beneen tawfeex muy kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom moo waxoon ne képp koo xamante ni mbégam sa bos la bu bés bi jotee na nga ko santale suñu borom subhanahu wa taala loolu moo waral ñu koy dundalee nii nga xamante ni noonu lañ koy dundalee ci jàng alquran ci zikrullahi ci jàng xasaayid ak ci bernde yu yaatoo yaatu jëmale ko ci mbokk taalibe yi ak ci jullit yi kon loolu nekk loo xamante ni lu am solo la te lépp loo ci jël rek dafay delluwaat ci alquran ak sunna comme ni nga xamante ni noonu la ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bëggee ak ñi nga xamante ni ñoo ko fi wut yëpp ñu ciy ndokkeel nag ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir di ñaan suñu borom subhanahu wa taala bu yàggal ko fi wéral ko ba naal yi nga xamante ni naal na ko bugg ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu borom defal ko ci lu tawféex waaye defal ko ci loo xamante ni lu kawe njortam la fii nag bokk ci barab yi nga xamante ni barabu Serigne Mbacké Abdoulahi la comme ni mu ko amee ci biir réew mi yëpp tey ñi nga xamante ni yëpp tey tënku nañ foo mën a nekk ci biir réew mi tënku nañ ba mënuñoo ñëw ci màggal gi it ñoo ngi ko fay dundale nii lañ ko fay dundalee nag mooy programme boo xamante ni bu am solo la ci jàng alxuraan ju wér ju sell ju mat waaye boole ko ak jàng xasaayid du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi salaatu ala nabi yi nga xamante ni moom moo nekk ci xasaayid yi ak li nga xamante ni moom mooy zikrullah yu baree bare comme ni nga xamante ni noonu la ko borom bés bi bëggee woon nga xamante ni dara du génn alquran dara du génn sunna mu nekk loo xamante ni lu set lay doon lu mat lay doon noonu la ci Cheikh Abdou Khadir Mbacké ci ndigalu Serigne Mbacké Abdoulahi tàggate njaboot gi yare leen ko ñun ñii rek daanaka mën naa wax ne ëpp na 20 fukki at ñuy màggale fii te boobu ba tey programme bi dara changé wu ci bu ñu yokkul alquran ji yokkuñu xasaayid yi
yokkuñu li nga xam moom mooy zikrullahi bi dara wàññeeku ci ak li nga xamante ni moom mooy bernde dëppoo ak li nga xamante ni moom mooy ni ko borom bés bi bëggee woon. waaye wax naa léegi ne barab yu yëpp ci biir réew mi tey yi ñoo ngi koy defee nii ci ndigalu Serigne Mbacké Abdoulahi waaye ci bitim réew sax ñi nga xamante ni mënuñoo ñëw màggal si tënku ñoom it ñoo ngi ko fay màggale ni nga xamante ni noonu la ko Serigne bi bëggee te lépp ñu bëgg mu dëppoo ak ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala dëppoo it ak ne ko Cheikh Ahmad Bamba waxe woon isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahman xaysu xasada murid bi fépp foo xamante ni mu nga fa jóg ak mu nga fu mu mën di jëm ak fu mu mën a ne lenn rek la war a sàkku muy ngërëmal yàlla bés bi it ngërëmal yàlla lañ ci bëgg yàlla nañ comme ni ko Serigne Mbacké Abdoulahi di waxee di ko fàttali jamono bu ci nekk ak cant moom sunu borom bu ko nangoo lam la cay gën a néew lam la cay defal mooy njéggal kon yàlla nañu sunu borom dimbali lépp loo xamante ni bëgg na ko ci bés bi ñu defe ko noonu di santaat bu baax Serigne Mbacké Abdoulahi di santaat Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ak jëwriñu Serigne Mbacké Abdoulahi yëpp ci liggéey bi nga xamante ni ñoo ngi koy defal sunu borom subhanahu wa taala di ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko defal nag Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokku jullit yëpp di nuyu mbokku taalibe yëpp di leen siyaar te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy suñu bis di bisub Serigne Touba Khadim Rasoul mu woote ko muy bisub cant di loo xam ne suñu borom moo ko gërëmloo ba mboolem luy cant rek suñu borom daf koy nangu. loolee nag la ko waral mooy liggéey ba nga xam ne liggéeyal nañu ko ci suñu borom ak rasulullahi ba suñu borom defal ko ci ndam mu dikk daan ñu koy andil ndam la rëy lool te kawe te màgg mu xam ne lii cant moom rek mënu ko mu wooñu ñun ñëpp ñi nga xam ne ñun la ko wutali woon daan ñu ànd koog moom. loola nag war bépp jullit bopp taalibe jug ànd koog moom loolee waral nag ñun ñi nga xam ne ñu ubbi ko ci rasulullahi ci Serigne Touba ci ku sell ki Serigne Mbacké Abdoulahi gannaaw ba ñu ñaanale Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba mu yàgg lool te wér te naal yi mu yéene ci Serigne Touba mu motale ko jaare lañ ko ci ku sell ki nga xam ne mooy suñu bunt ci Serigne Touba moo ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér di ñaanalaat it ki nga xam ne mooy suñu bunt ci moom mu Serigne Afia Bousso te barab bii ñu nekk di barabam di kenn ci barab yi nga xam ne moom la ku sell ki Serigne Mbacké Abdoulahi di lëggeel Serigne Touba ci kaw suuf ñun ñoo doon leeral cant gi nga xam ne yéene nañ ko ànd kook ku sell ki ñun mbokk muridu la ànd kook Serigne Afia ànd kook ku sell ki Serigne Mbacké Abdoulahi mu daal di koy boole ci cant yi muy cant Serigne Touba ñooy wax niñ ko doon dundale fii dundal gi nag lépp rek dañ ko def ci ñetti pàcc yi nga xam ne Serigne Touba noonu la ko bëggee woon te ba ca jiitu mooy xibaadaat yi bu boobaa buñ ci yeggee incha allahu rabbi Serigne Mbacké Diop mi nekk suñu càmmoñ dana leeral lépp lu jëm ci xibaadaat yi nga xam ne Serigne Touba moom la jiital ndax lépp lu mu am ci ndam rek ci xibaadaat yi la ko amee waaye nag mu xam ne ñaari tànk la mooy benn bi ibaadaat la waaye ba ca des mooy bernde nag soo ko xoolee dafa soqi koo ci arrahma mooy ndimbal loolu nag wax dëgg sëñ bi tamit taxaw na ci taxaw gu mat sëkk gannaaw ba mu ko defee gan yi mu sa seqal fii waaye tamit dëkkandoo yi nga xam ne soxla nañ ko te yittewoo ko loola nag kii nekk sama ndeyjoor muy Serigne Mouhamadou Bachirou Ba moom dana leeral mboolem lu jëm ci arrahma boobu bu ko defee programme bi nga xam ne moom lañ tëraloon ñun danañ ko daal di mën a leeral ngir buñ ca noppee daal di jox Serigne Mbacké mu leeral li jëm ci xibaadaat yi bu ko defee ñu daal di jox sëñ Basiru mu daal di tëj ci arrahma bi programme bi nag ni mu tëddee neen képp la woon mooy ba safar teroo ba léegi wax dëgg sëñ Mbacké dana ci ñëw ibaadaat ñi nga ci woon ci alxuraan ji ak li nga xam ne mooy xaside yi bis bi nag wax dëgg booba ba léegi ñetti fan yi nga xam ne moom la ñu tànnoon Serigne Touba tànn ko ngir bernde ak jaamu yàlla kër gi wax dëgg moom macha allah defar nañ ko ba nga xam ne ñaari niveau la yaatu lool yàlla defit sëñ bi defee ko noo xam ne soxna yi dañ leen a beral seen wetuk boor ni ko sunna bëgge góor ñi tamit nekk seen wet ni ko sunna bëgge nga xam ne kenn du gis kenn maanaam sa soxna su ngeen àndoon ba yegg si fi sax delluwaat mooy tax ngeen gisante
loolu moom sëñ bi sàmmonte ne ko mooy njëkk. la ca desit dalal nañ leen dalluwaay yu yaatu wax dëgg yàlla ku ci nekk fa nga war a nekk naa fa. léegi nag ci nañ ko tërale mooy bu ñu xëyee ba ndékki ba pare bëccëg gi mooy bisu muy njëkk muy 17 safar danañ jàng xasida ak alxuraan bu tisbaar jotee ñu daal di julli tisbaar xéewlu dem fële nga xam ne mooy kër gu sell Serigne Mbacke Abdoulahi def fa ziar bi nga xam ne mooy ziar 17 safar ba bu ñu fa jógee tamit daal di dellusiwaat fii nga xam ne mooy barab bi bu ko defee guddi gi tamit ñu daal di wéyalaat li nga xam ne mooy alxuraan yi ak xasida yi ba dallu jot ñu daal di dallu li nga xam ne nag mooy 18 safar bi nga xam ne mooy bisu cant gi nag bu boobaa nag ci la ñuy daal di xëy tamit comme ni ñu ko defee woon def ay bernde bu ko defee suñ ca jógee nag daal di jublu ci alxuraan ji ak xasida yi 11h jàpp midi 1h ba tisbaar jot su tisbaar ji jotee tamit ñu wéyandil ko ba nga xam ne daanaka diggante 3h 4h ñu daal di soog a nag mën a ubbi sëñ bi daal di génn ñëpp siyaare mu daal di waxtaan daal di soññee ñi bëgg a yeeweeku ñi am yéene tamit wéyandil moom ak guddi gi ñu desaat fi ngir guddi gi suñu tasewaatee bu boobaa dañuy daal di wéyandil li nga xam ne mooy guddi gi ci alxuraan ak xasida ba fajar jot ci diggante boobu tamit ñi nga xam ne am nañ fi yéene dem siyaare ji yeewi gi nga xam ne sëñ bi daf koy yeeweet loola mën nañ caa taxawee bu ko defee loolu mooy programme bi nga xam ne day topp 17 safar bi ba ci 18 safar bi ba ci 19 safar bi tamit bu ñu xëyaatee tamit ñi nga xam ne ñoo fi des it incha allah rabbi danañ taxawaat barab bi ña nekkoon ci alxuraan ja ñoom it nekk ca ba ni nga xamante ne noonu la yeewee bu mag bi di jot sëñ bi ñaanal ñëpp ñu daal di dellu loolu daal mooy programme bi nga xam ne noonu lañ ko nosee sëñ Mbacke dana leeral xibaadaat yi sëñ Basiru leeral la ca des dama koo tënk rek bu ko defee ñoom ñu jox sëriñ Mbacke kàddu gi mu leeral ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abdoulaye Kébé ci kàddu yi leeral yu am solo yooyu mu mel ni résumé nga mboolem ni nga xam ne noonu lañ dundalee màggal gi fii ci Nasrullahi di barabu suñu kilifa Cheikhuna Ahmadul Mokhtar Bousso ñu gën koo xam ci sëriñ Afia Bousso di jëwriñ ci ku sell sëriñ Mbacke Abdoulahi day mel ni lépp rek leeral nga ko ci anam ba mu gën a leere anam ba mu gën a mate itam ci niñ koy dundalee ñëpp waaye itam sëriñ bi sosoon benn kuréel goo xam ne dañ leen tuddee Ansaarullahi culturel ñoo xam ne ñoom la dénk lu aju ci wàllum alxuraanul karim aju ci jàngale xam-xam aju itam ay fàttalee aju itam ci nos waxtu julli yi defar sàpp yi jëm ci tollee waxtu yu noddu lépp lu aju ci wàllum diine kuréel googu la ko sëriñ bi dénk nos leen ci nosin woo xam ne da cay jiital ay jëwriñ toftal ci ay nit ba mu doon ab lim bu bare bari yoo xam ne ñoom ñooy saytu wàllu googu kon mu mel ni sëriñ Tuubaa bëggee rek noonu lañ ko defee ñi nga xamante ne bii sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa ñëw di leeralaat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Mbacke Abdoulaye dafa wax ne sëriñ Tuubaa dafa ñëw leeralaat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam moom itam muy ñëw rek di leeral li nga xam ne moom mooy sëriñ Tuubaa doon gim doon Abdullahi ak wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam lépp rek mu daan ko dund ci li nga xam ne moom mooy sunna nga xam ne boo ñëwee ci keppaaru sëriñ Mbacke Abdoulaye da nga fay fekk sunna su mat sëkk maanaam fekk fa itam sariya bu mat sëkk waaye fekk fa itam xaqiiqa bu mat sëkk loolu yi nag jëriñam bii ji sëriñ Afia Bousso Ahmadul Mokhtar da ko cee doon ba mat sëkk ba nga xam ne boo ko xoolee rek maanaam nit kuy taxawal sunna ngay gis nit kuy dundal sunna ngay gis ni ko sëriñ Abdoulaye Kébé waxee léegi rek ba ci barabam bii sax maanaam boo ñëwee rek li ñu fiy njëkk a nemmi ko rek mooy ne sëriñ Tuubaa daan dundee ak mag ñi ca njaarim nga xam ne daan ber maanaam kërug soxna yi kon dundin woowu noonu sëriñ Abdoulaye dikk na ci leeral na ko ba mu leer nañ waaye kuréel googu nga xam ne sëriñ bi nosoon na leen tuddee leen Ansaarullahi culturel ñoom seen liggéey ñu ngi ko dalee Ndakaaru bis ba weeru safar wi teree rek ci lañ commencé ubbi kaamil bi di ko jàng bis bu set ñu jàng benn kaamil jàng fa 28 kaamil laataa ñuy ñëw xëy na sax desoon naa mat waaye bi ñu ñëwee fii ci lañ ko mottali mooy 28 kaamil yi bi ñu ñëwee ba fii itam 17 safar bi jàng nañ fi lu toll ak ñetti kaamil tey jii itam bi ñu xëyee jàng nañ ñetti kaamil ak ñeneen ñoo xam ne dañoo beru jàng ay kaamil buñ ko boolee ba fii ñuy wax ak yéen jàngoon nañ fi lu tolloog juróom fukki kaamil ak juróom ñaar ñii beru nañ jàng juróomi kaamil ñii ñetti kaamil ñii ñeenti kaamil ba ci ay soxna yoo xam ne sax gis naa ci soxna soo xam ne moom benn soxna rek boo xam ne juróomi kaamil la jàng moom kese loolu lépp di pas-pas ak pëseef boo xam ne moo ko yeegi seeni xel ak seeni xol ak seeni ruugu ba tax ñu maam mi wuti loolu nga xam ne tey jii laataa ñuy xam sëriñ bi ñun nañ daan màggale bokkut ak nit ñi màggale jamono jii nii nga xam ne daf ko yeesalaat bu baax a baax a baax ci ñun te na ko sëriñ Tuubaa bëggee la nga xam ne noonu la ko waxee woon ci gës bu daal ne tahsimuhu bi sunnati
maam ci noonu ci la koy dundee ak mbokki taalibe yi te itam ci la leen ci yar itam wax dëgg ñun ñii di wax de bañ ko xamagul daawuñu màggalee nii waaye biñ ko xamee ci lañ commencé di màggalee nii te itam moo taxit ñuy ñaan suñu borom saxal ñu ci moom te maanaam ba faaw rek waaw di jéggalu baax a baax ci kàddu yi tuuti nañ ci leeral sëriñ bi naka lay dundee màggal gi ndax am na ci yeneen pàcc sax yu gën a màgg yu gën a rëy yoo xam ne wax dëgg sax tudduñu ko waaye xam naa sëriñ Bassirou Ba danañ ci yegg si insha allah taala daal koy mën a leeral ci ay xeeti ndimbali yoo xam ne wax dëgg def na ko ci gox bi nga xam ne maanaam ñoom la fi dëkkandoor kon ñu ngi baalaax ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan sëriñ Mbacke Abdoulaye suñu borom gën ko fee yàggal naal yi nga xam ne naal la ko ngir liggéeyal sëriñ Touba suñu borom kàttanal ko dooleel ko ba mu def ko ni mu ko bëggee jëwriñam jii di Seexuna sëriñ Ahmadul Mokhtar Bousso sëriñ Afiya Bousso suñu borom gën ko fee yàggal lool ba liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal ku sell ki di ko liggéeyal sëriñ Touba di ko liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal sëriñ Touba di ko liggéeyal suñu borom lépp rek suñu borom kàttanal ko dooleel ko ba mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ko ànd koog moom ci baati nekk saayir àddina ak alaxira ñu ngi baalaax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin ñoo ngi nuyu mbokki yëpp di siyaari ñëpp di ci jiital cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul aam di tariqatil muridiya di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di siyaare baax a baax ni ko sëñ Mbàkke Abdullahi Diop waxee ak sëñ Abdullahi Kebe noonu ni rekk la demee màggal gi ànd nañ ko ak suñu kilifa gu baax gi nga xam ni mooy sëriñ Afiya Bousso ñu xam ko ci Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ni tànneef la li tax ñu ni tànneef la mooy sëriñ Touba tànn na ko waaye suñu kilifa sëriñ Mbàkke Abdullahi tànn na ko ci kaw loolu nag moo tax mu wane yoon woo xam ni yoonu màggalin wa ko sëriñ Touba daan defee te ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi tëbb ko loolu yi wàcce na ko ci mbokki taalib yi gën gaa mati wàcce win ci kaw loolu ni ko sëñ Mbàkke waxee moom màggal gi mën nañoo wax ni da koo samp ci ñetti pilier yu dëgër nga xam ne bi ci njëkk mooy xibaada moom la sëñ Mbàkke doon leeral bi ci topp mooy xidma moom la sëñ Abdu doon leeral waaye bi ci toppaat mooy raxma jooju nag mooy lan ndax jamono ji day mel ni ñu ci bari rek lu ñu am da leen di doy ñu yamale ko seen bopp ak seenu njaboot waaye sëriñ bi ci njàngaleem mu kawe ak xam bëggub sëriñ Touba bi nga xam ne ku sell ki moom la def ci moom tax na leer yi ak ngërëm yi ak xéewal yi yamalewu ko ci boppam waaye da ko ba muy rogalaat ba jëm ci mboolem waa koñ bii nga xam ne ñooy ay goxam ndax bu ñu fàttalikoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan Jibril dina Seydina Jibril daan na ma dikkal di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ni buñ fi jógee dëkkandoo moo war a doon loolu yi nag sëñ Afiya moom jëmmal na ko jëmmal ga gën a mat ci jëmmalin ci kaw loolu wër na ci mbooleem lu toll ci ñaar fukki kër ci barab bii ñu nekk te wër ko yóbbul leen ab gàtt yóbbul leen soble yóbbul leen pombiteer yóbbul leen boisson yóbbul leen ndox yóbbul leen ceeb ba noppi jël dara teg ca sax ngir gën a jàppandal bis bi nga xam ni mbokk yi wër barab bi yëpp sant nañ lool seen xol sedd na gërëm nañ baax a baax yëgaat nañ tamit mbaaxu sëriñ Touba ci jëmmi sëriñ Afiya ji kon loolu day mel ni aw yoon wu màgg la woo xam ni wu ubbeeku la ngir xeeti mat ci li matal dundalinu màggal gi da cee dooleeku bu yéeme ba nga xam ni kon loolu lépp rek boo ko seetee day nekk tawfeex ju màgg a màgg ñi ngi sant bu baax di ñaan mu yàgg fi lool te wér ñu yàggaa ànd ak moom ak mboolem kilifa yëpp yi nga xam ne rek ñi ngi seen ginnaaw ci barke Sëriñ Touba bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërëjëfati